émotif et cardiaque, abstenez-vous. Arbitre discipline. Dimanche 27 avril 2014, Stade Mbadio, Sakès, École de l'UWS, Jordan Taïchine. Nous avons cette distance, distance Missarino, Jordan Defne étirement, Tahawatna, Sakès Ngilemu. Deug la Alhaji Malick. Ah, Jordan même dañ ko xox way lolou taxul ragal. Lolou ragal lay tax. Sakès nangul lolou. Mais ñang na tek distance ba dafa sori. Sakès yëkati ay supporter. Ndax lam defon ak Malick ña amna changement né na tek bi yon xol. Na tek. Lolou mo gëna woor. Déplacement. Ñi gi démé wét ñom ñaar. Jordan pied droit. Sakès pied gauche même na way tamul. Damante nañ baram sa ter torno kubu dal ter dox na ci koor ndaw na jël ko sa ter mom ko sali lako dal nako sa ter dal nako jël gu reñ dal nako jël dal nako torno matul minute.